abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum gazu Sénégal bi léegi tey ñu sulli ko tàmbale koo jaay Allah ndax jumtuwaay yi ko war a sulli ngandum ponkalu maamu bato bu xam ay matériel yu bëri te garaaw yegsi na ci frontière u Sénégal ak Mauritanie ba tax réew mi yéen a kaay ne loolu de baax na l'observateur na ko faa lay leeralal loolu ñëw ngir sulli gaz bi moom la ñuy wax FPSO ñeenti weer la fiy def di xamal test laata ñuy tàmbali production maanaam génnee gaz bi Le Soleil yéen a kaay mel ni ku naan leen war ngeen a gaaw sulli gaz beeg pétrole bi réew mi naat suqali ko am liggéey ndax suñ ndaw yi ay xale mineur boo demee îles Canaries ba fekk leen ca centre ya sew seeram fay daw te lépp ndax bëgg a dem Espagne pour liggéey critique yéen a kaay na ko bul fàtte tamit dund gu cher gi nguur gu bees gi lañ ca digge woon ba léegi askan waa ngi koy xaar waa APR yi farandoor Macky Sall yi ne Sonko kay ak ñim àndal gouvernement bees fa ñoo wax ne fukki fan ak juróom ci weeru mai wii danañ jël ay dogal ngir wàññi dund gu cher gi ba léegi nag ñu ngi leen di xaar ña ngi ko waxee ca Vox Populi l'observateur na leen am na leneen lu ñu waxoon ñoom gouvernement bu bees bi te ba léegi dafa guñ ko mooy fay bor bi nga xam ne la nguur gi yoral producteurs yi ci wàllu jiwu gerte gi rek yi ni mel le 10 mai moom la premier ministre Ousmane Sonko waxoon te ba léegi fayaguñ gaa yi indépendant yéen a kaay na ko voilà gis nga Ousmane Sonko moom ngay wax fañ koo tabbu jox ko raaye bu mag bu ñuy wax lauréat trophée Myriam Makeba ndax bañkat bi mu doon moom Ousmane Sonko fexe réewu Afrique yi nekk benn suqaliku génn ci loxo tubaab yi di ñu noot rek ak li mu def Sénégal looloo tax ñu tànn ko ci àdduna bi yëpp jox ko trophée bi ni mel leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne xàtteeb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang coow li doxoon seen diggante léegi tey nag lépp leer ñu xam fu dëgg gi féetee ndax Cour des comptes fa hubbiwaat procès mbiru Prodac bi dossier ba la ñu ubbiwaat ngir yëfi leer Jean-Pierre Senghor nga xam ne moo njëkk a nekk coordinateur Prodac nee na man fi mu toll ni noppi naa ngir wax dëgg ji leeral yëfi la leer yor yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy maire bu Dakar Plateau Alioune Ndoye Cour des comptes fa ko kepp fañ ko épinglé de ci yorin wu bon tappaleeg caxat-caxateex dalu réew mi diggante 2012 ba 2016 ay mbir yu garaaw yorin woo xam ne fa jéggi doy ci ñaawaay moom la fa Alioune Ndoye def ca mairie ba léegi ko yéen a kaay na ko faale ci wax benn rek ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci ay millions yoo xam ne fañ ko génne jox ko ñu ne yooyu yaay ñoo xam ne fañ doon aji màkk te kenn identifié leen nag ñu ne déetawaay te ay dépense la doon xamal ci ay société non identifié encore mu ne déetawaay fa doon fay sax ay avocat ci anam goo xam ne jaarut yoon info yéen a kaay na ko soo demee ca mairie bu Sindian fa ngay joom mi foofoo gën a garaaw ñoom wàllu suuf tappale mbuxum yu garaaw moom lañ fa xamal libération na ko yow tamit soo demee ca mairie bu Touba ka fa nekkoon maire Mame Balla Lo kooku fa xëdd kaaba gi tappale goo xam ne fa jéggi dayo moom la xamal foofa yow seetal fa xam ab atelier maanaam ndajee toog waxtaan buñ doon xamal foofa waaye xam nga lu mu wax fa bind ne ña bokkoon ca atelier ba juróom-ñetti nit la ñu woon waaye kenn ku nekk bët bu set fukki kilo ceeb ak juróom nga doon lekk maanaam fukki tonu ceeb moom la wax ne moom la jënd jox ko juróom-ñetti nit ñu lekk ko ci juróom-ñetti fan ay waaye ndaw sàmba ba tey libération na am na gëneen tooxi doone surfacturation bu am ca bañuy dragué ci brèche bu marché ba nekk ca diiwaanu Ndar lu ëpp 2 milliards gars yi fañ koo gonfale yokk ko ca facture ya dugal ko seen poos ya léegi ko yéen a kaay ne man faa leen di wax Mamour Diallo lam def ca ONAS booboo gën a garaaw yëpp te Cheikh Dieng ma ko fa wuutu xam na problème de ndax la ko fa Mamour Diallo bàyyil fa garaaw ba jéggi dayo yow seetal liggéeykatu ONAS ya fa leen a xaatimal ab déggoo ay mbir yu bakkana yu baax ci ñoom ba jéggi dayo source ay yéen a kaay na fa leen a gate kay ngandum ponkalu maamu gate nag moom la defal liggéeykat ya bokk na ca faa leen di wax Mamour Diallo la mu wax nee na faa leen di wax Mamour Diallo la mu defal liggéeykatu ONAS ya bépp liggéeykatu ONAS buy takk jabar 1,000 junne lañ lay jox soo xamee doom ñu jox la 1,000 junne su sa jege ñaale génnee àdduna gaañoo ñu jox la juróom fukki junne su fekkee yow liggéeykat bi ci boppam yaa faatu génn àdduna génn wàllu million la ñu jox say mbokk te liggéeykat ya mën nañoo def prêt 1 million ba fukki million ak juróom nag liggéeykat ya duñ fay ndox juróom benn billet màkk ñu yokk ci jox la 500 000 ay 80 millions yoo xam ne laneen la ko tax a jóg ak yeneen millions yu du xaddu jeex yu mu defal liggéeykat ya noonu lii fa garaaw daam mbóoj ne ki def nag li gën a garaaw lépp tooxi doon yi ngeen di wax Sénégal nii yëpp ki nga xam ne moo ko jiite du kenn ku may Macky Sall ba tax na Macky Sall ci boppam la ñu war a njëkk a jàpp yóbbu ko ci yoon ñu xàtte ko ndax fa def haute trahison jëf ju bon yàqute gu du xaddu jeex la fi def buñ ko jàpput nag waruñoo jàpp kenn lii la wax ca Walfadjri ba tax yéene kaay ba ne waa Pastef yi fi mu toll nii li ñuy wax contradiction moom lañ nemmeeku ginnaaw bu rapport Cour des comptes yi génnee ca ñoom Vox Populi na neexut ba neexut waaye jafe-jafe suuf niñ yoree suñ suuf si gis nañ ay njaboot yoo xam ne fañ cee tasaaroo aw askan woo xam ne fañ cee féewaloo jafe-jafe wu métti ci wàllu dundu askan wi fa cee xam Le Quotidien yéene kaay moom fa xëy àddu ci wàllu politique bitim réew ak suñu wàllu diplomatie ak yeneen yi ni mel ak séminaire ba nga xam ne fañ ko ci xamaloon ngir xàll yoon jëm ci wàllu wi ni mel indépendant yéene kaay moom fa ñoo xamal na njiiti réew bu Rwanda Paul Kagame mi ngi Sénégal di amal tukkib nemmeeku muy firndeel
jëflante bu rafet diggante ñaari réew yi bés bi yéen a kaay na ko yëfi kay fa rafet ba nga xam ne ñoom ñaari président yi Bassirou Diomaye Faye ak Paul Kagame fa ñoo àndoon dem doon seetaan basket bi amoon diggante douane bu Sénégal ak équipe bu Rwanda douane bu Sénégal nag moo leen mbuqi l'évidence yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne liggéeyu Esplanade fa ñuy gàmmoo ci Medina Baye liggéey ba fi mu toll nii léegi tey mu noppi ndax yegg na ci 80% Baye Ciss moo ko wax ginnaaw buñ ko dalalee ca rajo Alfayda ak Alfayda TV ca émission bu ñu wax xew-xew bi fa caa porox ndoll nag moom Baye Ciss xoo Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ñu dimbale taxawu Kaolack ndax Kaolack dara xamu fa kilifa yi defuñ fa tus askano fa ñoo sonn fa jot ngir ñu suqali Kaolack l'observateur moom fa ñoo xamal mbir mu garaaw te yéeme yow seetal benn xale bu góor daal fa xam jamaale maanaam moroomu xale bu góoram boo xam ne fa ñoo bokk bëgg benn xale bu jigéen le xale bu góor ba xam nga nu def fa rocci paaka jam ray jamaalem ba mu faatu ñàkk ba kanam fa ngay génn ak xale bu jigéen bi waaw lu tax ngay génn ak moom xanaa xam man faay génn ak moom takkooku du sa jabar am naa ci droit ñu commencé xuloo rek ci la ko jamee mu dee yëf yaa nga amee ca HLM Ndakaaru waa ma ne fa ngaa juum ñaari yoon ger rek koo xam ne takkoo ko warta tax ngay rey sa morom fa ngeen a waroon a taaj ndaw si wax ko na ko ñun ñaar ñii tànn ci kenn ki ci des dem seeti keneen léegi ray nga nit ñu tëj la kaso fa ngay ñàkk ndaw sa avenir yàqu su ko defee fa ngay perte la sec ba pare xay xenu la ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24